I am Dey Alioune Cissé, acting ambassador, Embassy of the Gambia in Senegal. On behalf of the government of the Gambia, I regret to announce the death of Moussa Ngom, a renowned Gambian artist known throughout the Senegambia region, I should say. Moussa Ngom died in Dakar this morning and will be laid to rest in Touba tomorrow morning by 10 o'clock. Once again, we're sending our condolences to his family and to the entire Senegambia population. Thank you. We came to Senegal to perform at the Just For You, and we all know it's been quite a while to have a Gambian band being paid to come and perform. So we came and we performed. We saw a whole lot of whole friends, and it was all okay in that aspect. The only thing was, he wasn't even feeling too well. But as a professional, he made sure he struggled, but he performed on the stage and carried the Gambian flag as he did all the time. Respect due, respect should be given to a great man. Well, man, mangi tudande Alima Cisse, the acting ambassador, Gambia Embassy Dakar. Di wax ci touri president Jame ak vice president Aissatou Ndiaye Seydi, di wax wa Gambia ak wa Senegal nahar bi dal ci suñ ko muy gena aduna Moussa Ngom, nekkon artiste bu ñepp xam ci nané Senegambia, digante Senegal ak Gambia mu nekkalu metti, nak mo taxone ñu ñew fi ci hôpital d'Antec pour némeku njabotam massawulen ci nahar bi nga xamné mo dal ci suñ ko ñun ñepp bokka ak ñom nahar bi. Kon nima ko commencé won rek ci touri président Jame ak governmentam, ñu ngi yegal wa Senegal ak wa Gambia né Moussa Ngom gëna na adina fi ci Senegal, fas nañ ko éni nak jébal boromam suba bu sobe yalla ci Touba, bugan nañ ko fi yobbu Touba nak su fukki waxtu joté ci suba insha Allah. Ñu ko ñaanal yalla haré ko arjana te jégal ko, allahumma amin. Assalamu alaikum, man ma ngi tudd Anta Mbow, di rakku Seigne Babacar bi nek ci ndem te wa Gambie. Ginaaw Moussa mom pratiquement mok Babacar ay ki lañu, ay frère lañu, yag nañu. Domam yi ak domu Seigne Babacar yi ben lañu, domam yep sax pratiquement ñi ngi won ndem. Man bi nekk xalé touti la len fa fek di joggé vacances France di ñew di len gis fofu. Voilà, légui Moussa nang suñu coloré la, suñu nit la. Té Moussa wax deug né yalla nitu jamm la dal, ku bax la won, ku bëgg Sénégal, ku bëgg Gambie, ku bëgg ñëpp rek, mom jamm rek la doon prêcher. Légui nang Moussa wax deug, man semaine bele passé lañ ma wax né da fi ñëw concert ci bik ma nga won ci concert ba sétan na concert bi ba mu tass ma ñew taxaw ñu waxtaan ba ma ne ko tay sax ndax da ngeen di téla dem, mu ne wa ma ne ko bu ma xeyé bu neex yalla na fa ñew setsi la. Légui nak yalla def mom li ko neex parce que yalla mo ñu fi indi mo ñu fi jëlé. Wax deug Moussa Dey ñew na nak ba Sénégal won ni mu bëggé Sénégal, waye Gambie la wajé pour woné aussi ni mu bëggé Gambie. Légui nak suba bu neexé yalla ñu ko wara denc Touba, mais nak levé du corps bi ñi ngi koy défé fi ci hôpital Aristide le Dantec bu Dakar à 10h dal ci lañu nam ma def levé du corps bi pour après yobou ko Touba. Wala képp ku ci bëgg tew dal na ñëw fi 10h ci hôpital bi, wala ku bëgg demi directement Touba fa lañ koy denc ji. Wa kan jëre ngeen jëf Moussa, lima ci mëna wax bari na lool, mënuma wax sax ndax Albury Ngom ak Atuman bo Ngom ak Gorou Ma Ngom ño bok tay ak bay. Albury Ngom moma jur boy nako sax Salum Salum bi motax Moussa di wax tous les jours tout le temps ne man Sénégambia la. Moussa luñ ko xamé len rek la bax, bëgg njabotam domam yëpp la bëgg,
Moussa ken musuko xam ci jeew wala dara yalla baxna nak yalla nako yalla xare aljana ko bakada ali ge degen yalla bu ngi staral project Wow, man mangi tuddu Ibagay Massar di artiste sénégalais demb rek Moussa Ngom ñun ño defando concert bi ak Youssou ak Fallou nga xamni demb lo won birthday wu Fallou donc anniversaire man Moussa Ngom dama play ak mom ci 90 91 92 ñu defando yu bari def nañu Gambian Tao yu bari defal wonon ko lotax dembu dal dafa melni def bi mu ñewé daf no tagu waye nax nañu parce que du lu ñu yaakaaron mais comme suñu borom mom lu ko neex lay def waaw mom nak tay ji ni limu bëggoon yëp nak dinañ ko def moy yobbu ko Touba waye bu ñu xolé bu baax ni Moussa Ngom mom mi limu symboliser moy mom moy real sénégambien donc ma ngi ñaan bu baax suñu ñaan yépp tabbi jitu ko fa parce que mom déjà talibé la mbokk julit la suñu collègue musicien la mënuñ def loolu di wax rek yanaka yalla borom bi daldi ko xaré ci aljana ya gëna kawé ndax budé ligéyal bopam dé ligéy naka ba paré lotax inshallah ñi ngi leen di ñaan yeen ñëpp di leen massaw nak ci dem man la Babacar Diallo ah Moussa suma dama don liguey ak mom defena dernier tournée bi mu mujjé def Londres du ci bari ci man la jaar bon ñun man mako yobbu mako andi légui yalla defna li gën Sénégal ak Gambie mom xawma kan mo ci ñak mais ñaari rew yi ñak nañu kër sen kilifa quoi ñak nañu ku bax ñak nañ kilifa deug ku bax ku responsable ñu ñaan yalla sédal ya xam quoi té xara ko aljana yu gëna kawé Moussa dal wané na bopam parce que firndé bi ma am moy dañu né bi mi wacc ligéy yéré bu ko sëriñam baxé won la sol waccé wul ligéy Gambie mu ñëw ba Sénégal ah 4 heures de temps avant ngay dé nga nek ci ligéy lolu kenn mënul wax né ki du jambar lolu day wané né ki amna lu mu gëm liggéey la gëm té comme Moussa foko gis sa xel day dem ci Akassa kon xamna né bu ko Touba buñ ko dencé Touba amna lu ko dina am lu ko neex parce que dem na tay yalla mayna ma dem ba ci morgue bi ñu ubil mako ma xol may ma ngi gis muy melni kuy ré né ki kon amna lu mu bëggoon té yalla nako yalla nako jik ya ngi ñaan yalla dal suuf sedd ci kawam merci beaucoup bismillahir rahmanir rahim ñu leen di jaale ñu ñëpp sénégalais ak gambien Moussa mom kenn du ko wax kenn nit ku baax la ci biir artiste yi dañ ci gis ay waliw artiste nitu yàlla la artiste bu dee mu ngi setal di laabal di jaar yoon di seddo alalam ak mbokkam yi moog waliw moog benn lañu après arxuraan aar moo ki topp tubaa bi nag aar lañ jël ñun arxuraan mooy sunu liggéey yàlla na ko yàlla yëram kontaan naa ci moom trop saa yu ñëwee Dakar duñu tëdd di gisante wuñu sama njaboot tey xamuñ ci lu ñu nekk metti na nag waaye dañuy kontaan parce que moom Sénégal ak Touba la yemale Gambie ak Touba la yemale comme tey nag fii la ñëw gaañoo fi ñu ngi sant yàlla ko gërëm yàlla na ko yàlla dugal aljana ci barke Seydina Mohamed defal ko aljana Firdaws yi defal ko bar sax yi gën ci barke sax Moussa Ngom ku gëmul yàlla la ku doon séddoo alalam la daawul faat waxtu lu nekk wax nañ ko tàgg nañ ko sax ba tàgg ko bés boo xam ne deewul tey la ko yàlla andi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallam Moussa xanaa baax rek baax na rafet na xol bëgg mbokk Moussa dafa ñëwoon fii pour tàggu siñu yàlla fii la ko tudd fii la dëkk bañ fii Sénégal la dëkk ay mbokkam yëpp a ngi Sénégal genn wàll gee nga Bandiou ñun ñu nekk Sénégal man maay magam sama rakk bii magam la Moussa xamale wuñ ko lu dul lu baax bëgg ñu ñun ñëpp nag yàlla daf ko defal ñun ñëpp mu nekk suñu xarit mën nañ njéemeeg seen ak bàll njéeme seen
doyé wu fi won bay dem soxla won nañ la Moussa ñu lay ñaanal yalla suufu Touba vie nga jëm yalla na suuf sedd ci koom enako yalla xare aljana yalla nako serigne Touba teru yaakar jim am ci serigne Touba muy dem fofu yalla bu yaakaram tas Moussa ñu koy ñaanal rek ñun famille bi yalla na suuf sedd ci koom yalla nako yalla xad aduna yalla na reccu lum doon def ci aduna yalla na tonom yep yam ci aduna baxna bu yalla nako yalla xare aljana dafa bax bëgg njabot waaw i domam lamay mënul wax ki do xam sama waxal waxal ben baat rek ñaanal ko rek ñaanal ko ki domam la yaayam la ko tuddé xalé bi ramatullah la tuddu yaaramu yaaramu ñang ngom pa bi is one of the first Gambians muñu mëna dem outside single-handedly become a champion in another nation Dakar yu biñ taxaw ni di wax ñew na fi di fessel ay stadium create fi fashion ñaari kawas kon nga xamne ku mëna def lolu du ku ndaw sigil len sen wala ñun ñep ñoko bokk waye na ngeen xamne nana dem na bibliothèque dem na ñu mëna wax ci affaire am comme dafa xew dafa xamne dafa joggé Gambia ñoo play Sénégal dañ ñoo bi mom kagn mom lim doon bëgg all the time moy pour ñu ñëw because man ak mom so déggé ñu né Keba Keba yalla ak mom in 88 bi ma nekké xalé bu ndaw mom lañu wol player fi fi ci Sénégal so mom his dream was for us to come back yalla dogal ñu ñëw achieve dream bi way té 88 suba mu wacce liggéey